ayca salaamaaleykum chers téléspectateurs yu Diama TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen wax juma mubarak à tout le monde di tey ji àjjuma ji ñu ngi nuyu képp koo xamante ne nee naa saa bu ëllëgee tey yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun di ngi seetaan ñu ngi lay ziar baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm ñaan Sénégal yal na fi yàlla gën a dolli jàmm ñi nga xamante ne aussi ñoo nga ba bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm fa ñu ne fépp fu waay ne rek jàppal ne ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm wax ñëpp nag juma mubarak ku ne xam ne nag àjjuma ni lay daagi demee waaye ba tax na damay daagi nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine ak kilifa aada képp koo xamante ne yaa ngi si jal muy murit di tijaan di laayeen di xaadir di ñaseen di canaba ñu ngi ziyaar ñi nga xamante ne ñoo nekk si jal bi yëpp macha allah di leen ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér yan bi woyof lool di ñaan yàlla si ñoom tam ñu daal di sukk ñun tam suñuy oom daal di tàllal loxo rek ñu daal di ñaanal bu baax a baax di ñaanal aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si kilifa nguur gi muy président ba si suuf ki nga xamante ne nag moo nekk fii muy Abdoul Aziz Gueye nekk suñu maire de Ouakam ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziyaar di ko jox waa ci waaye moom tam di ko ñaanal yàlla baax a baax yàlla na yàlla gën a woyofal yan bi dëgëral ko baax a baax yàlla na eggale ak sagoom di ñaan rek Sénégal gi yëpp ak Ouakam waay yëpp ku si mën jàpp rek nga daal di si jàpp rek ndax liggéey bi daal di mën a jëm sa kanam di nuyu aussi bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy jaraaf Youssou Ndoye sama xarit sama maam sama lépp la macha allah moom dañoo bëggante comme ni ma koy waxee nee naa jaraaf moom day jékki-jékki rek ji fële fu ko neex bu ko neexee tey mu nekk italien suba mu nekk français ginnaaw suba mu nekk Allemagne ginnaaw suba mu nekk États-Unis doon la ko yàlla bindee maa ngi koy nuyu baax a baax jaraaf di la jox sa wàccuwaay baax nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy saltige ak ndey ji réew sama papa tonton Dogo Ndoye ñu ngi koy nuyu baax a baax nuyu waale baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy suñu maam ki nga xamante ne moom mooy papa Mbaye Guèye Dieng ñu ngi koy nuyu baax a baax moom tam di ko ziar bu baax di ko jox wàcc waa waaye damay nuyu bu baax a baax nga xamante ne moom mooy tonton Moussa maa ngi koy ziar baax a baax alias Kachugo borom OTV ñu ngi koy ziar baax di ko jox wàcc waaye moom tam di ko wax juma mubarak di wax juma mubarak à tout le monde ba léegi comme ni ma koy waxee toujours nee naa seen émission Mayna Show lundi la ba vendredi tey nag dañuy daal di tëj li nga xamante ne moom mooy semaine bi si biir Mayna Show mais du tee suba incha allah samedi bi à partir de 20h dinañ fi daal di teew defaraat li nga xamante ne moom mooy seen émission pied partout donc nag damay ziar ñëpp rek ziar aussi ñi nga xamante ne ñoo ngi si hôpitaux yi ñaan leen baax a baax ñoom tam yàlla defal leen jàmm yàlla fëgg seen bopp ba nga delluwaat seen kanam njaboot si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee naa àdduna dafa tëradi ba saa boo xëyee rek ku nekk da ngay daal di jóge uti loo am donc képp koo xamante ne génn nga rek pour uti gi li nga xamante ne moom ngay suturloo yàlla na ko yàlla may ba nga daal di dellu si waat si jàmm ak salaam nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si prison yi ñu leen di nuyu bu baax a baax ñoom tam di leen ziar di leen jox seen wàcc waay ñoom tam di leen ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla na leen yàlla defal jàmm foofu ñu nekk te buñ fa génnee yàlla buñ fa delluwaat comme ni ma ko waxee ndog-ndogu àdduna la rek te kenn xamul la suñuy borom soob ba tax na dañ leen di ñaanal ñoom ñëpp rek yàlla defal leen jàmm bu baax a baax su ma fa jógee nag daal di ziar ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk sa këru dëgg ga di leen ñaanal bu baax a baax yàlla na yàlla yeesal njéggal ak mën si ñoom yàlla xëy leen àjjana ñoom ñëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal aussi sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu di baay aussi ki nga xamante ne moom mooy tonton Moussa suñu tonton Pape Diop suñu ndijaay ju baax jooju ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm ñaanal ñoom papa Mbaye Mbër ñoom tonton Ngala Gous papa Ngala Gous ak ñi nga xamante ne mooy papa Aziz ñoom ñëpp ñu leen di ñaan yàlla baax a baax yàlla nañu xippee àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si barke àjjuma ji comme ni nga ko waxee rek nee naa nag àjjuma tey ni muy demee ñëpp xam nañ ko ndax dañuy daal di dugg fépp foo xamante ne ëttu këru diine la rek dañ fay dugg daal di fa def li nga xamante ne moom mooy jël dédicace yi daal di koy maye donc dañuy xool ñëpp ñi nga xamante ne rek def nañ li nga xamante ne moom mooy ay son si ñoom dañ leen daal di jël daal di leen teg bégalee ko képp koo xamante rek nee naa saa bu heure bi jotee yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan waaye damay remercier bu baax a baax ñi nga xamante ne ñooy samay sponsor
muy Nafika Jamal accessoire di Darou Salam textile Colobane marché Gambi référence tissu Colobane marché Gambi global textile Parcelles Assainies unité 12 Darou Khoudoss cosmétique croisement Wakam waa kër Serigne Babacar Sy croisement Wakam nuyu wàlla baax a baax ñi nga xamante ne moom mooy waa Lam Parfumerie ñu leen di nuyu baax a baax ñoom ñëpp ci confiance bi ñu am ba jaarale seen lépp rek fi nga xamante ne moom mooy ci télévision Jama TV ñu jaajëfalaat ñëpp encore une fois mais balaa may dem fenn damay daal di nuyu sama yaay Diop Gana Tabara nuyu naa ko bu baax a baax jokko wàcc waayam di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér yàlla bàyyi ko fi ba mu fekkee suñuy njariñ yëpp fekkee waaye suñuy njariñ ñu sët ndax xale yi sonal nañ ko lool ñu ngi ko koy ñaanal baax a baax di nuyu Dramé kaa ngi soose fële ba cité El Hadji Malick ñu ngi ko ziar baax a baax ma nuyu baax a baax ki nga xamante ne sama xarit la dañoo bëggante maax moom wax dëgg yàlla muy ajaaro xëy Guèye Malick maa ngi koy nuyu baax a baax Guèye di la ziar di la ko sa wàcc waay di la ñaanal jàmm yàlla yokk wér gi yokk fan wi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu ñoom mère Seck ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax a baax ñoom tam di leen ñaanal jàmm nee naa mel suñu waa koñ rek ñëpp samay xarit lañ waaye dinaa si ñëwaat léegi si kanam incha allah balaa boobu nag régie dañuy wàcc li nga xamante ne moom mooy màggal Poroxaan maam Jaara Buso mi nga xamante ne nee nañ képp jigéen buy roy rek nga roy si moom mooy maam Jaara Buso mbaa maam Fawade Wele macha allah ñu ngi noonu ñu nekk ay jigéen yu baax macha allah. donc nag boobu mën ngeen participer yéen tam si émission bi nee naa li ma teg sama table dama bëgg tey ma joxe ko parce que tey la vendredi fin semaine bi dama koy joxe nii mu daal di jeex donc woote leen numéro baa ngi noonu da ngeen def 206 209 def appel boo leen defee appel bi ngeen déglu. di nga am ko leen di dégg bu leen ko déglu def bés leen 54 ci instant bi ndax ngi mën a accéder li nga xamante ne moom mooy ci biir émission bi donc képp koo xamante ne yaa ngi suivre rek nee naa jaaril foofu 206 209 nga daal di def appel boo defee appel nga daal di leen déglu di nga dégg koo xamante ne dina waxtaan ak yow ci suuf bul ko déglu kooku nag bu commencé wax rek bësal 54 daal di déglu yaa ngi si biir émission bi incha allah def leen loolu su ko defee ngeen mën a jaar dugg si li nga xamante ne moom mooy émission bi démb dañ ma doon réclamer nee nañ ma jot dañuy woote ba sonn mais duñ ma jot mais te nee nañ ma man li ma leen waxee numéro bi baaxul kon nag dégluwaat leen bu baax a baax dégluwaat leen bu baax a baax 206 ngay def 209 nga bës sa appel nga déglu di nga dégg balaa waa ji di wax rek bësal 54 encore pour mën a dugg ci biir émission bi xanaa loolu mooy wax ju jeex leer na xanaa ayca dañuy daal di jële ji ki nga xamante ne moom mooy Njóogu Afia mu daal di way ki nga xamante ne moom mooy Maam Jaara Buso comme dañuy waajal li nga xam ne moom mooy màggal Poroxaan macha allah dañuy wax nag ñëpp rek bépp chauffeur boo xamante ne yaa ngi fay dem wala képp koo xamante ne rek yaa ngi waajal li nga xamante ne moom mooy màggalu Maam Jaara Buso googu sa Poroxaan ñu ngi leen di ñaanal yàlla nañ si dem si jàmm ñëw si jàmm ak salaam ñaan aussi chauffeur yi tous les jours dañ koy wax dañuy daw ndànk dal ndànk yëpp la ñu mën a yàpp wàññi bagage yi wàññi aussi passager yi ndax oto bu yebee rek bu diisee day am nu mu toogee dañuy bàyyi xel si loolu bu baax a baax waaye nag am na lu ma dégg si toog bi keroog mais damay daal di ñu ngi koy daal di jëli gi rek ñëwaat su ko defee bu ñu ñëwee daal di koy waxtaan maintenant képp koo xamante ne maam jaara nga jigéen ñëpp ay maam jaara lañ ñëpp may naa ko ñëpp dugg ba Touba may ko foofu waa kër Serigne Mor Diaw may naa leen ko bu baax a baax may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi néegu Touba may ko aussi ki nga xamante ne moom mooy doomu ndeyu Njóogu Afia muy Assane Fall borom global textile maa ngi koy nuyu baax a baax di ko may li nga xamante ne aussi moom mooy Njóogu Afia bi may ko nee naa murit yi may ko ñi nga xamante ne mooy waa cité avion jëwrin may naa ko baax a baax may ko aussi soxnaam nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi waajal màggal gi jox naa la ko bu ñu ñëwee daal di jàll si la nga xamante ne moom mooy appel maam Limaamu Laay alayhi ay ka jox ma Njóogu Afia bu baaxee rek ñu dem léegi ñëwaat si plateau bi. Maam Jaara Buso mooy génn jigéen gu am màggal Maam Jaara Buso jigéen ñi war nañu laa roy Maam Jaara Buso te góor ñi war nañu laa way Maam Jaara Buso Poroxaan dañ koy waajal Maam Jaara Buso mooy génn jigéen ju am màggal Maam Jaara Buso jigéen ñi war nañu laa roy Maam Jaara Buso te góor ñi war nañu laa way Maam Jaara Buso
Mam Jaara Jaara Mam Jaara Jaara yow mi ñu andil Serigne Touba doy nga ndam. Mam Jaara Jaara Mam Jaara Jaara yow mi ñu andil Serigne Touba doy nga ndam. Mam Jaara Jaara Mam Jaara Jaara yow mi ñu andil Serigne Touba doy nga ndam. Mam Jaara Jaara Mam Jaara Jaara yow mi ñu andil Serigne Touba doy nga ndam. Mësta julli te jàppul mësta wér te ñaanul door a xëy sangam tuubal daa di war këram buubal. Soxna Jaara war naa tax kuy jigéen nangul sëriñam tekki say takkaay di ko jox ba boo juree mu dib yaaram. Soxna Jaara mas nay jël aw semi di xar gaalam ndeke booba day bëgg a tàngal kafe bëggal sëriñam. Xam naa ni mel ni moom sax yombul waaye jàppal tawa bàyyi ku baax soo koy roy bu yàggee nga am ndam. Maam Jaara Buso ku ko roy bu yàggee nga am ndam. Maam Seynabu Njaay ku ko roy bu yàggee nga am ndam. Soxna Anta Njaay ku ko roy bu yàggee nga am ndam. Soxna Faat Jaxate ku ko roy bu yàggee nga am ndam. Maam Awa Buso ku ko roy bu yàggee nga am ndam. Ami Mbàkke référence ku ko roy bu yàggee nga am ndam. Maam Awa Fay ku ko roy bu yàggee nga am ndam. Yaay Jaal Jaañ ku ko roy bu yàggee nga am ndam. Soxna Baali Muntaxa ku ko roy bu yàggee nga am ndam. Maam Jaara Mbàkke mu Sëriñ Afe Mbàkke Soxna Rama Mbàkke Sëriñ Fallu Mbàkke ibnu Sëriñ Saam ibnu Sëriñ Moodu Ibrahima Xawañang Maam Maaram mi jur Maam Balla Aysa yaay sëtu Sëriñ Saam Dullo. Mam Jaara Jaara Mam Jaara Jaara yow mi ñu andil Serigne Touba doy nga ndam. Mam Jaara Jaara Mam Jaara Jaara yow mi ñu andil Serigne Touba doy nga ndam. Mam Jaara Jaara Mam Jaara Jaara Soxna Faatu Faal Lamp Mam Jaara doy nga ndam. Mam Jaara Jaara Mam Jaara Jaara yow mi ñu andil Serigne Touba doy nga ndam. Mam Jaara Soxna Jaara Mam Jaara Soxna Jaara yow mi ñu andil Serigne Touba doy nga ndam. Mam Jaara Jaara Mam Jaara Jaara yow mi ñu andil Serigne Touba doy nga ndam. Serigne Touba doy nga ndam. Mam Jaara doy nga ndam. Serigne Khadim Mbacké référence. mi ngi noonu kooku di Njoogu Afia dégg ngeen la nga xamante ne moom la way si Maam Jaara Buso. Donc dañuy daal di ñaaxaat rek jigéen ñëpp képp ku si mën a mel ni moom rek nga daal di roy si Maam Jaara de roy si Maam Jaara mag ñi dañu fee bàyyi ñu baax ku si mel ni Maam Jaara Buso ku si mel ni aussi Maam Fawa du Wele macha allah ñu mag ay mag yoo xamante dañoo liggéey bu rafet si seeni borom kër ba tax tey li ñu am daal di koy am. Donc rek dañuy waxaat képp koo xamante ne rek bëgg nga participer dugg leen téléphone bi dara amu si téléphone baa ngi dox nee dafa kontaan si li nga xamante ne moom mooy Maam Jaara bi ma teg ay ca maa leen si gën a kontaan fuuf yaa ngi duggal 206 la 206 ngay def après nga def 209 def appel nga déglu nee naa la boo déggee kuy wax bul ko déglu yow jëlal rek ñëwal rek nga bësal ma 54 daal di dugg si biir émission bi comme ni ma ko waxee nee naa leen da ngeen di mën a dugg ngeen daal di am si li nga xamante ne moom moo fi nekk tey nag damaa bëgg ngeen ñëw ngeen woote ma jox leen li nga xamante ne moom lañ fi dese parce que bëgguma tamit di ko fi teg ñu koy gis dans toute la semaine du yoon du dëgg du yoon. Donc rek ku si mën a woote rek nga daal di dugg si numéro boobu 206 209 su ko defee rek nga daal di bës appel boo defee appel di nga dégg ku si mel ni man bëri wax. bul ko déglu yow bësal 54 rek daa ngi dugg si su ko defee ñu daal di mën a waxtaanee li nga xamante ne moom moo fi am tey joxe ñi nga xamante ne ñoom nga bëgg may li nga xam ne moom mooy Maam Jaara bi fi romb. Waaye damay nuyu waa Yoff bu baax a baax nuyu aussi waa Ngor maa leen di nuyu baax a baax ndax nee naa la ñoom dañoo nekk ay surtout Maam Limaamu ngi fi ay doomi Maam Limaamu ñëpp ñii nga Yoff ñii nga Ngor ñii nga Wakaam. Donc dañuy daal di ndokkeelaat ñëpp rek macha allah di ñaan yàlla li nga xamante ne moom la ñu jëm muy appel bi li nga xamante ne moom la ñu jëm muy màggal
màggal Poroxaan bi yàlla nañ si dem si jàmm ñëwaat si jàmm ak salaam ñu dugg si bismillah génn si alhamdulilahi rabil alamin ndaxte jar na ñaan dañuy daal di ñaaxaat ñëpp rek xam nga appel bi ñi dinañ jóge fii di dem ay Cambérène soriwul sax dinañ jóge fii aussi dem fi nga xamante ne moom mooy Poroxaan incha allah man sax war naa maa dem Poroxaan man maa ne woon léegi tous les voyages dans la tali moi c'est laissé waaye nag tous les voyages dans la tali moom Poroxaan rek mi ngi noonu ba tax ne dañuy bëggee ñëpp rek képp koo xamante ne yaa ngi si internet suñu mbokk internet yi muy Facebook di YouTube ñu ngi ziar ñëpp rek képp koo xamante ne actuellement yaa ngi jàkkaarloo ak ñun ñu ngi lay ziar baax a baax di la ñaanal jàmm di la wax aussi juma mubarak waaye balaa boobu damay nuyu baax a baax nga xamante ne moom mooy Adja Yandaya Diagne moom mu ngi fële ba cité Batrin maa ngi koy nuyu baax a baax nuyu waa cité El Hadji Malick yëpp bàyyuma kenn képp koo xamante ne rek maam nga mbaa yaay nga mbaa tante nga ñu ngi lay ziar baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la wax juma mubarak ñu may aussi li nga xamante ne moom mooy imam Diagne imam Diagne defe naa noonu la tudd moo nekk fële sa cité Batrin cité El Hadji Malick imam bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam nuyu aussi imam Lamine Diagne nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy imam Babou moom moo nekk fële sa Guy Soor ñu ngi nuyu ñëpp rek képp koo xamante ne rek yaa duma fàtte rek ki nga xamante ne nee naa tey su ma mënee alquran mokkal ko rumbux grâce à moom su ma mënee sama li may jàng su ma mënee damaa doy waar rek mais imam Taay tere woon na ma bopp neen xam nga man damaa doy waar imam Taay ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaar di ko jox wàcc waaye moom tam di ko ñaanal yàlla aywa taalama kilim bi tuuti waay taalama kilim bi voilà mi ngi noonu waaw good job ay ca bii noonu maa ngi nuyu imam Taay bu baax a baax di ko jox wàcc waayam di ko nuyu ndëkk si baatu daara gi yëpp macha allah di ko ñaanal yàlla gudd fan ku ànd ak wér imam yow dangaa war a dund fekkee suñuy lépp ñu teral la ba ñëpp di ko gis incha allah yàlla mën na ko yàlla na ko def waaye ñu ngi nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy Mouhamed Nabi ibnu Mouhamed Seyni xalifatullah fil adde fii si Wakaam nee naa li nga xamante ne moom mooy gis ngeen géej bi tefesu Wakaam gi damaa bëgg foo leen mën ci nekk si àdduna bi dee leen daw di ñëw di fi julli see àjjuma maa ngi fiy julli see mercredi barki yonent bi lu leen laa leen di wax gis nga fii dafa am lu fi ne loo xam ne ñun ñi fi dëkk sax amaana am na ñoo xamante ne xamuñu ko mais dee leen dem géej di fa julli ji di ñaan seeni soxla boo leen mënee sax dem fa di fa jaar di fa julli ñaar raaka di ñaan seeni soxla mercredi bi boo leen mënee mercredi 5 heures foofu lañ koy jullee ngeen jël benn mercredi 5 heures maa bi 4 heures ngeen préparé wu dem fekkee julli 5 heures bi daal di tàllal seeni loxo ñaan li ngeen bëgg suñu borom may leen ko seede yàlla gis nga géej Marème Faye Sall daf fii ñëw Macky Sall daf fii ñëw fii ku fi teg am doomu tànk fii si Sénégal rek wàcc nga si géej gi nu julli fa ñaan sa soxla ndax li tax ñu fiy ñëw di fi ñëwaat am na lu tax am na lu ñu fi gis moo tax ñun nag dañuy toog fii di nelaw bu 5 heures jotee ñuy nelaw bu àjjuma jotee ñu ne géej dafa sori toog jàpp si yu ñaambur ñu jóge fu ne di ñëw gaari seen oto di julli see bu ñëwee jël li fi ne yëpp yóbbu ñun ñu toog ñun waa Wakaam te li fi ne tur ñoo ko moom day na waat ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax Fatou Niang maa ngi leen nuyu ok sama mannequin bi sama miss bi incha allah Fatou maa ngi leen ziar bu baax a baax donc je te dis maximum de partage jëlal ko nga partagé ko partagé ko sa ami yëpp Facebook dugal ko si WhatsApp bi groupe yi dugal ko fépp nga daal di dugg xool li nga xamante ne moom mooy émission bi maa ngi leen nuyu bu baax a baax yow itam di la ñaanal bu baax di la wax aussi bonne chance ndax ku ne li nga nekk rek bëgg nga si avancer mais dañ lay ñaanal bu baax a baax lépp li nga si bëgg rek suñu borom may la ko waaye nag message bi ma wax léegi dafa neex bi mu ëpp xam naa bés boo ma ko defee moom dinaa am ñu ma sonal torop sax ku si mel ni tonton Moussa Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax chéri Soda Thioune ñu ngi koy ziar moom tam di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal jàmm nuyu waale tonton El Hadj Gueye tonton Ablaye Ndiaye borom cité avion ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di waajal aussi li nga xamante ne moom mooy seen final incha allah le 21 foofu sa cité avion terrain cité avion donc ñu ngi koy waajal ak doole
daal di koy dëjee ki nga xamante ne moom mooy Farba Ngom Farba Ngom lañ daal di tuddee bés bi moom mooy parrain d'honneur bi donc Farba moom tam dañ koy nuyu bu baax a baax ndax nee naa la baax rek a am solo sa dëkk boo fa nekkee def fa loo mën le maximum nga def ko fa nga xam ne boo fi génnee wala nga dem feneen waaye foo toll da nga koy dégg moo si am solo ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam nuyu waale bu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy ki bañ ko ko tudd moom mooy seetaan day bañ ko ko tudd maa ngi koy nuyu bu baax a baax ay ci mi ngi noonu comme tey dañoo nekk ci vendredi donc tey vendredi la ba tax na rek kii lépp loo xamante ne rek da leen di bégal dañ koy def damay dem jàll fële nag ba Yoof Yoof nag su ma fa demee damay dugg kër Tata Louise dugg kër Tante Tabara Ndoy dugg kër Maam Fatou Thiaw nuyu fa ñoom Tata Koddu Tata Jatu nuyu fa aussi ñoom Maam Ware ñoom Jatu ñoom Tata Mari ñoom ñëpp daal di dugg dem fekk Tata Acaba ak ki nga xamante ne moom mooy ñoom Maari bébé Fa ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax na Tan Fa Samba ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom tamit ak waa Yoof yëpp bàyyi ñu kenn maa ngi nuyu Tata Ngos bu baax a baax Tata Ngos ziar naa la bu baax ak sama xarit yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Yoof yëpp yàlla xam ne ne turi laay fàtte mais maa leen di ziar yéen ñëpp di leen bigga bu baax a baax di leen di wax nag man nag maa ngi waaj télé baa ngi waaj li nga xamante ne moom mooy appel bi comme niñ ko defee woon fa ma nekkoon xam nga am na télé bu ma nekkoon donc biñ télé bu ma nekkoon dañ demoon sa appel ba donc man nee naa la fépp fu ñu ne rek incha allah dinañ dem si programme yi nga xamante ne yëpp am na si àdduna bi Jama TV bi du si des ginnaaw parce que maa ngi fi tant que maa ngi fi ñun duñu toog dañuy dem mi ngi noonu ba tax na dañ leen di jox ñun tam dig dege incha allah fi nga xamante ne moom mooy si appel bu desee 2 jours bu ñu ne appel bi des na 2 jours dañ fay commencé di ñëw ngeen di ñu fa gis xam ngeen ne Jama TV bi dafa ñëw ba Yoof ne fa faraax kenn du ko fa génnee dem ba ngoo tam ne fa saraax kenn du ko fa génnee ba tax na rek ñuy waaj ñun tam comme ni ngeen koy waajee dara du leen ump incha allah si li nga xamante ne moom mooy appel waaye maa ngi nuyu Siteu bu Ngor ñoom Papa Ndiaw Amar Moussé ñoom ki nga xamante ne moom mooy Ahmed ñoom Omar ñoom Mamadou Kane ñoom ñëpp rek ñu ngi nuyu ki nga xamante ne moom mooy Siteu seen xarit seen soppe nekk fële sa Ngor nekk mbër Siteu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu waa Ngor yëpp bàyyi ñu kenn mais bala nuyu naa fa waa kër tonton Petit Gueye maa ngi nuyu bu baax a baax ñoom tonton Makan ñoom ñëpp nuyu naa leen sama yaay su may dem émission day mel ni kuy yab seet dana maan may bul fàtte de boo demee non sama yaay amul su may dem émission day mel ni kuy yab seet su may dem balaa may préparer la commencé na maan boo demee bul fàtte waa Yoof fi sa maam diwoo nga fa sa tante diwoo ma ne kaa waaw yaay soo paree mu ne ma boo demee bul fàtte waa Ngor di sa maam di woo fi boo demee bul fàtte waale ñoom kii tànta xaw ma kanaax ka nañ lay seetaan mu ne ko waa dinaa ko def day de waar waaye maa ngi nuyu bu baax a baax tànn ma may maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak waa kër Papa Diagne naka Papa Diagne noonu la Papa Blaise noonu la Papa Blaise kan wala Papa naka dimbali leen ma Pape Moussa Diouf Diagne maa ngi nuyu seen waa kër yëpp bàyyi ma kenn macha allah ayca Régis bu baaxee nag nga yóbbu ma Yoof Mame Mbaye laa ngi foofu bu baaxee nga jox ma ko ma may ko sama yaay yóbbu Gana Tabara moom itam surtout maam li la bokk direct amul sax ay nii jàdd na fii la jàdde ba pare après déedéet direct la nii si ligne bi la bokk donc may naa ko bu baax a baax may ko Dramé Kañi Soose may ko bu baax a baax aussi nga xamante ne moom mooy suñu famille yëpp ñu nekk Wakaam ñu nekk Ngor ñu nekk Yoof ñëpp jox nañ leen li nga xamante ne moo boy Mame Mbaye laay ñu dem jëli ko léegi daal di ñëwaat yaay Murtada yaay Muntaxa xayaarul aalamiin yaay Mustafa billahi yaay Murtada yaay Muntaxa dina limaamu la yaay Ahmadu Rasulu Rabbul Alamin Mami Abdoulaye Khayarul Alamin Yaay Mustafa Billahi Yaay Murtada Yaay Muntaxa magal la geer Yaay Mahdiyu Yaa di Sayyidil Mursalin Mami Abdoulaye Khayarul Alamin Yaay Mustafa Billahi Yaay Murtada Yaay
fi gën Amudulaay bi balaay maami Abdulaay xayaarul aalamiin yaay Mustafa billaahi mami baay Waseynu laay yaa imaama laay rahmatan lil aalamiin maami Abdulaay xayaarul aalamiin yaay Mustafa billaahi géer yaa nabi alaay qurratul uyuuni mooy maami Abdulaay xayaarul aalamiin wallaahi mami Mamadu Maxtaar laay yaay sunu xol samratul fuaadi mooy maami Abdulaay xayaarul aalamiin yaay Mustafa billaahi mami Mamadu Basiiro yaa Rasuululaay ku gëm nu gëm ku bañ bañoo maami Abdulaay xayaarul aalamiin yaay Mustafa billaahi Sénégal yeewu leen bàyyi laay du moroom moo fi woote aaji boo wuy si leen lillaay xayaarul aalamiin billaahi mami Mamadu Lamin laay Shamsu Sumus jantu janta yaa ngi mooy maami Abdulaay xayaarul aalamiin billaahi mami Imam Maxtaar laay Shamsu Sumus jantu janta yaa ngi mooy maami Abdulaay xayaarul aalamiin yaay Mustafa billaahi mami soxna laali njoon xol baa ngi nii xel maa nge jébbal naa ko maami Abdulaay xayaarul aalamiin billaahi maami ndey siini laay yéene jaangi nii jëmma jaange jébbal naa ko maami Abdulaay xayaarul aalamiin yaay Mustafa billaahi tànk yaa ngi nii loxo yaa ngi njaboot gaa ngi maami Abdulaay xayaarul aalamiin billaahi ku mu ko jaral defal nii ma xool bakkan baa ngi nii sama ruuge sama lépp jëlal maami Abdulaay xayaarul aalamiin yaay Mustafa billaahi
ayca mu ngi noonu kooku nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Mame Mbaye Laye nekk fële sa Yoff macha allah moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal baat bi gën a wér ndax nee naa la nekk Laayeen dafa neex képp koo xamante ne rek da ngay dégg baatu laa ilaha illallah dafa neex macha allah kon dañuy ñaan rek bu baax a baax yal na yàlla gën a dolli jàmm si jamono ji ñu nekk gën a def sotti si tali yi ndox bu sedd guy yàlla bu ñu dégg ci dara accident si tali bi yàlla mën na ko yàlla na ko def si kaw nag ñu itam ñuy def nànk daw nànk dal nànk ndax defe naa am na si solo lool macha allah ba tax na nag dañ koy nuyu bu baax a baax di waajal nag appel bi waajal leen appel bi bu baax a baax waaye nag damay nuyu bu baax a baax sëñ Sidi Mokhtar Sylla macha allah moom itam mu ngi fii nekk cité assemblée ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcc waayam sëñ Sidi Mokhtar di waajal bés bu rëy incha allah le 11 incha allah si màggalu Touba Ouakam bi di am fii si AD 44 bi je pense que c'est 44 parce que damay jiwaale ak AD 44 ak 43 xaw ma 42 je sais pas donc daal fii la si côté lycée bi foofu la koy defee dañuy woo ñëpp rek ku si mën a egsi rek nga daal di si yegg si defe naa ne bu boobaa xam nga sama genre gi dañoo bëgg ay affaire yu jëm si wàllum kii ay ñoomin gëléem ñoomin ginaar ñoomin kii ñoomin lapin ñoomin pitax ñoom ñëpp fay am xam nga ñoom bu ñu xewlee lépp la ñuy daal di jël boole daal di koy teg si li nga xamante ne moom mooy dugal ko si biir cin yi gars yi di ko yëngal di ko yàq sama genre gi di xewlu noonu la fa demee ba tax na dañuy wax ñëpp rek ku si mën a ñëw egsi rek nga egsi fépp foo mën ci nekk nag mën nga daal di daw le 11 incha allah mu fekk la fii si Wakaam nga fekkee le grand magal bi nga xamante ne moom la ñuy def fii si Touba Wakaam donc Wakaam moo ko jël modifié ko def ko Touba Wakaam donc nag ñu ngi woo waa Wakaam yëpp di woo ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy waa Pikine waa Guédiawaye ñëpp ñu ngi leen di woo waaye maa ngi nuyu waa ñaari tali waa Sacré Cœur waa Xaar Yàlla ñoom ñëpp maa ngi nuyu baax a baax nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Pikine macha allah nuyu naa fa ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi fa yeewu rek nuyu naa la waa benn tali waa Médina Fass Gueule Tapée Colobane bàyyi ma fenn Dakar Plateau waa Dakar Plateau surtout ndax wax dëgg yàlla ñoom itam dañuy daal di seetaan li nga xamante ne moom mooy émission bi bëgg Jama TV lool macha allah nuyu waale waa Mbour nuyu fa sama xarit bi Karamba ki nga xamante ne moom mooy messi jinne yi moom daal nee na jinne yëpp moo leen mënal dara moom Karamba mu ngi fële sa néegi Mbour nee na maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu stafam bu muy àndal yëpp nuyu waa Mbour yëpp bàyyi ma kenn nuyu fa bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy tonton Mbaye Diouf maa ngi ko fay nuyu bu baax a baax ndax ku baax la wax dëgg yàlla neex a fekk Mbour boo fa demee dalay teral dalay ganale ba nga macha allah moom daal nee naa la foofu boo fa demee maa ngi waagaar sax xam naa dinaa jël congé dem nopp man il faut ma jël congé dem si yeneen dëkk yi xool nañu mel naa dem Mauritanie dem Gambie damay def tournée nationale ba pare door a dem international am na ñoo xam ne ñu ngi naa ay dëggale kon temps yi naa nga maa ngi nii de barki TV xam nga ñenn ñi dañ naan damay def tour di génn lii rek ñu naan kon kaay ki yor na xaalis maa ngi nii nga tey yi may nga dama dox kor ga ba fii dox c'est pas normal Papa Sall Yadda maa ngi koy nuyu bu baax a baax Yadda Coumba Gueye maa ngi koy ziar ñoom tonton Tassine ñoom tonton Badara ñoom ñëpp Papa Ngagne ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam nuyu fa tonton Diagne ak tonton Sow ñoom ñëpp képp koo xamante ne daal yaa ngi si seen foofu ko tonton Badara di fa toog ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la gës sa wàcc waaye tonton Papa Chita ñu ngi koy nuyu moom tam bu baax a baax waaye boo leen bëggee dégg-dëgg du yoon sànq maa ngi jël kalandoo am ku may waxal téléphone bu di ma tooñ na maan animatrice bu mag bu toll ni yow ngay dugg si ay kalandoo 100 francs di dugg ay tata mais nu may def man amu oto kay du ma dugg si kalandoo yi fay 100 francs maa ma dugg si tata yi fay 100 francs tamit tamit dañ koy tere du ma jël taxi moom ndax wakaam du ma si jël taxi xalaatuma ko boobu yàqa man amagu ma damay dégg yi rek amagu ma dara damay ñaar yàlla ma toog ba yor sama oto bopp donc na ñi nga xamante ne ñoo may seetaan yor kalandoo bu ñu dawalu seen kër nu dema dimbali bokk ngir yàlla kalandoo sax boo leen dawalu ngeen gaare ka laa wax ba ay 100 ans yooyu sax ngeen gaare ka jox leen ma rek yéen naa am oto ma dawal rek day ne waa am na ñu ngi naan kii moo bëgg lu bon ay kalandoo man moo war a am si range yi mbaa ma am mi mujjee génn nii oto xam naa nga ma fi doolee oto moom maa ngi ko doon wax fan yii ñu may reetaan mais nee naa bis ma fi amee oto ku ma jox oto dina am problème xam nga lu tax parce que damay romb nit nga may xool doo ma xam sama naan man la diw xaame woo ma ndax di ma yor rek
dërën ji yàlla baax na yàlla mën na lu ne maa ngi nuyu waa aéroport Diass yëpp maa ngi leen di nuyu baax a baax di fa nuyu Zo maa ngi koy nuyu ak ki nga xamante ne moom mooy tonton Max ñu ngi leen di nuyu baax a baax waa ñi nga xamante ne ñoom ñooy Air Éthiopie ñu ngi leen di nuyu man xaw ma lu ma yóbbu Éthiopie waaw man tam lii tam est-ce que dëgg la tamit man dem naa fi Éthiopie nii ñëwaat nii maa ngi nuyu waa Éthiopie yëpp di nuyu seen gérante bu baax boobu macha allah nee naa bu may dem Éthiopie dañ ma teg ci condition yu baax wax dëgg yàlla ma dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm te fay ma dërëm ñoom dañoo baax maa leen di nuyu bu baax a baax kii nee na ma ay waa gëmal yàlla te naa poti dox pourtant da ngeen ma weddi Famata damaa demoon sax de damaa demoon Éthiopie yàgg ma fa nag le 28 laa fa demoon def fa 2 jours rek ñëwaat 28 29 30 31 le 1er janvier ma ñibbisi am na ñu may seetaan de xam naa ñu ngi naan kii moom macha allah Papa Ngagne ñu ngi koy nuyu bu baax a baax comme ni ma ko waxee woon léegi rek ñu ngi nuyu nag ñëpp rek képp koo xamante ne yaa ngi foofu sag wi soor man ma nuyu bu baax a baax nga xamante ne moom mooy tante Ndéma maa ngi koy nuyu bu baax a baax Seydou Thiaw nuyu naa la dégg nuyu naa la bu baax a baax sama yaay jooju nga xamante ne dama ko lakkal parce que pas possible maa ngi koy nuyu ñoom maam Yacine ñoom ñëpp ñu fay toog ñëpp ñoom tata Faali tante Rokhaya ak tànday bay ñoom ñëpp ñu leen di nuyu bu baax a baax macha allah di nuyu waale bu baax a baax nga xamante ne moom mooy mère Ami Seck Sène mu ngi foofu ba Ndioufène nuyu fa tante Ami Diouf suñu maam Ami Diouf sax laay wax nuyu waale maam fa tante Fat Faye ñoom ñëpp ñu leen di nuyu bu baax a baax bàyyi ma kenn incha allah ayca dañuy dem jële ji ki nga xamante ne man nee naa leen kooku xam naa balaa ma koy wax sax ñi dañ xam ne man moom laay paree teg muy Mouhamed Niang mu sëy Saliou Mouhamed Niang bi nga xamante ne sama gaañ la macha allah sama waay la maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu soxnaam bu baax di nuyu tout tànk yi macha allah waaye nag dama koy daal di jox ñi nga xamante ne mooy sama waa koñ ñoom DJ Alou ñoom Pape Cheikh ñoom Indev ñoom Papa Sène ak ñoom maam Wisu ñoom ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi toog foofu rek ñu ngi la koy may bu baax a baax di la ko bégalee may ko góori Camareen yëpp ñoom Papi Camara ak ñoomin Boubacar ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jox bu baax a baax jox ko ñoomin ñoom ñi si kaw ñoom Papa Dembel et consort daal di ko jox bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñuy waa Guy Soor yëpp ndax xale góor yëpp ñi nga xamante dañuy béggee cantaa yëpp jox naa leen ko Ousseynou Bari borom café gu neex gi moom tam ñu ngi koy jox bu baax a baax ay ca ni ma ne la xam nga man damaa jaboot man ñi xale ndaw dañ may doon man dama lay seetaan de su ma lay xool si télé bi dee ma tudda ñoom may bu ndaw loolu la may wax ne ma damay seetaan su ma ko xoolee rek naa ko tudda maa ngi lay tudd dégg nga maa ngi lay nuyu bu baax a baax may ko aussi ñoom su lay jaaj ñoom ñëpp maa ngi leen koy may bu baax a baax ay ca bu baaxee nga jox ma Mouhamed Niang ndax Mouhamed Niang soo Mouhamed Niang la su ma koy laaj du ma toog damay tax Mouhamed Niang gis nga Mouhamed Niang man nee naa leen toujours dama leen koy wax di leen ko fàttali encore nee naa leen mën naa xëy àjjuma benn àjjuma def spécial Mouhamed Niang léegi noonu laay def vendredi bu jot damay daal def vendredi bii ma jël kii Murit beneen vendredi ma jël Tidiane beneen vendredi ma jël Khadir beneen vendredi ma jël Laayeen ba semaine bi jeex semaine bi xam nga 3 semaines la donc semaine bu nekk rek damay def chaque vendredi ma daal di jël benn waykat teg ko ba keroog émission bi di jeex incha allah maa ko wax ci dinaa ko def sànq dama si am benn idée dafa am ku ma doon waxal mu ne ma pourquoi pas ngay def loolu àjjuma ji ndax ñenn ñi tey ñii Mouhamed Niang kii kan la Khadija Wan maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di la gis sa wàcc waaye j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax donc mu ngi noonu comme ni ma koy waxee nee naa Mouhamed Niang dafa nekk koo xamante ne man dama koo bëgg bien avant may def li nga xamante ne moom mooy animation waxoon naa leen ko démb nee naa leen nee naa leen mosuma woon xalaat sama àdduna que ne dinaa mës a nekk li nga xamante ne moom mooy animatrice donc bu ma ko nekkee plus la. donc kon Mouhamed Niang gën na am problème dafa amoon problème yi dafa gën a am problème dañu ma ko daan jiiñ ne ma est-ce que nekkuloo murit taaliba sëñ Cheikh Béthio dañu ko nëbb may leen su ma ko nekkoon dama leen koy wax ndax ragaluma ko mu ngi noonu ku nekk fa la neex man nag ñoo ma neex ñoom cantaaku ni dañ maa neex dama leen a bëgg lool macha allah donc maa ngi koy jox képp koo xamante ne rek yaa ngi safoo émission bi képp koo xamante ne taalibe Serigne Saliou nga képp koo xamante ne yaa ngi nekk taalibe Serigne Cheikh Béthio Thioune mbaa nga nekk ak boo mën ci nekk rek ziyaar nañ la bu baax a baax ci la sa wàcc waay tey nag la àjjuma damaa bëgg léegi kenn jël téléphone am xaama defaat tuuti nii nag kenn jël téléphone am léegi def 206 209 Assane Touré maa ngi lay ziyaar bu baax a baax
def 206 209 Assane Touré ziar naa la j'espère que yaa ngi si jàmm donc maa ngi leen koy wax nee naa leen partagé leen may ma kër yi na bëri mu ngi noonu maa ngi leen di ziar baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo si mbokk internet yi ñi di seetaan ba YouTube ñu ngi leen di ziar baax a baax si ñi nga xamante ne aussi ñu ngi si Facebook bi ñu leen di ziar baax a baax ñi nga xamante ne ñu ngi si application bi ñoom tam fa lañ koy seetaanee ñu leen di ziar aussi ñi nga xamante ne ñoo nekk Instagram TikTok partout donc Diama TV mi ngi fépp plateforme boo leen dugg rek am na fa émission buy daw rek day daw en direct en même temps ñu leen jaajëfal bu baax a baax di si remercier ki nga xamante ne moom mooy DG bi Aïcha Khadija ziar naa la maa ngi gis kër yi mi ngi bari j'espère que yéen foofu yéen si jàmm j'espère que ne seddaay bi sonal leen Aïcha mi ngi noonu nuyu naa sa papa bu baax a baax di xool noo leen def ñoom Moustapha nuyu naa ko moom tam bu baax a baax Aïcha dama leen wax ni leen tey la vendredi tey damay am ndeysaan suñuy mag ñoo xamante ne sax laay wax dañoo nekk si koñ comme ni ma koy waxee toujours nee naa mag mën na bàyyi si réew ku si mel ni ñoomin tan faatu ndeysaan tan faatu Njaay may sa ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaar di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla gënu dëgër këcc guddal fan wi lool macha allah yàlla bàyyi leen fi ba si kanamu kanam mag ñi fi des yëpp yàlla leen fi yàlla bàyyi ba si kanamu kanam mais damay dem ba fële Njaañeen nuyu fa tante Lampa nuyu ñoom tante Binte Thiaw ñoom ñëpp ak mère Awa ñoom ñëpp ñu leen di nuyu baax a baax yaay Oumy Gueye ñu ngi koy nuyu baax a baax defe naa ne may kontaan na ak Arona ak papa ndax ñoom dañoo bëgg Mouhamed Niang buy way fu ñu mënti nekk dañuy jóg bu ñu doon delaw sax dañuy yeewu xam naa léegi yeewu nañ ñu ngi si Mumbaay bi Awa maa ngi lay ziar yow tamit ziar bu baax a baax tàndee la maa ngi koy nuyu baax a baax yaay Jibi Joon na nga xam ne dafa mën a ñaw am na benn robe boo xam dama ko sol ñu may laaj ku ma ñawal lii mais bii may style moo fi jaar comme toujours naa may style xale la nekk fii si marché Wakaam di def lu am solo di ñaw lu am solo ba pare ku yor téléphone am nii na woote ma daal di koy may benn bon couture comme ñi sama genre gi daal laa bëgg xale yi ñu woo ma may leen bon de couture boo xamante dañuy dem jël mesure rek la ñuy def ñoo leen jox tissu ñoo leen koy ñawal daal di la koy jox nga sol ko fu mu la neexee bu la neexee mu nekk yére boo xamante ne mën nga ko sol si mariage ak foo mën ci dem rek mbaa ngay génn petit génn mën nga koo sol donc ku si woote rek incha allah duggal si 206 209 nga def appel boo defee appel da ngay déglu balaa may wax rek ba am na ko leen dégg suuf muy wax balaa may wax rek bës leen encore 54 plus 54 bi ngeen bës 54 bi rek ngeen daal di dégg li nga xamante ne mooy seen sonnerie biir Mayna Show ngeen daal di dugg ma jox leen li fi nekk parce que tey bëgguma yóbbuwaat yi s'il vous plaît bëgguma ko yóbbuwaat dama ko bëgg a joxe tey parce que tey la fin semaine bi dama koo bëgg a joxe comme ça semaine lundi bi di ñëw ma indiwaat yeneen yu bees maa ngi nuyu waa sant yàlla boutique ñu ngi foofu si Colobane ñoom tam macha allah defe naa ne liggéey def lu baax rek am solo donc ñu ngi nuyu ñëpp rek képp koo xamante ne yaa ngi jaay tissu ak foo mënti nekk ziar nañ la ziar waa marché Wakaam nuyu naa waa marché Wakaam yëpp ñi di jaay ndugg yi ñi di jaay nekk si boutique yi soble pomme de terre yi ñi di jaay nu mu tudd naana ñi di jaay café Touba yéeg si kaw ñi di xamante ne ñu ngi fay liggéey ñëpp tey réex yëpp may naa leen ko bu baax a baax waaye maa ngi nuyu Xaadim tatouage ak madame bu baax a baax macha allah ndax ñoom amuñu moroom si man wax dëgg yàlla dañu sonn benn yoon baa ngi taay si man saa bu ma demee ñu jël seeni sil jox ma defal ma tatouage bu rafet defal ma seeni pose ongle ma daal di génn te saa bu feet daan ñëw dañ daan may ay bon de ongle wala ñu may la bon sil ak tatouage wala ñu defal la leneen saa boo ko bëggee te lépp moom moo ma koy defal Xaadim maa ngi lay ñaanal yàlla yow tam bu baax a baax yàlla gën a wéral yàlla dimbali la jàppale la bu baax a baax ci liggéey bi daal di lay may kàttan wér gudd fan bu macha allah na saawaan baawaan ndax yow sa dund am na njëriñ macha allah donc dañ koy remercier aussi may isil nee naa sonnul benn yoon taayiwul benn yoon may yëre yu si ëpp yu may sol moom moo koy ñaw tissu bi jógee Daaru Salaam textile Colobane marché Gambie rue 39 angle 44 fa la jógee boo demee côté Jili CSB sama waa ji maa ngi koy nuyu bu baax a baax boo demee foofu di nga am tissu bi ñoom rek ñoo ko fay jaay Colobane marché Gambie fekk fa Ousseynou ak Assane fekk fa aussi ki nga xamante ne moom mooy Maam Góor macha allah ñu nekk ñu baax ñoom tam yàgg ma jox seeni tissu yàgg ma may ay bon tissu da may jox tissu mbuus yi day fees del ma yaakaar ne maax ñoo ma koy bokk ñu ne ma déedéet sa mbuusa nga di ñëw ñu defaat beneen mbuus bu fees del may leen fu mu jëm ñu ne ma bii yow bii nga mayee ko sa télé bi ku la neex mayal xam nga loolu dafa neex donc nag yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan yéen a tax ma dem di dox da jëli ji yéene di leen ko indil rien que pour bëgg rek ngeen bég donc pour loolu aussi pour ngeen bëgg see am mais maa ngi remercier bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Nafika
Nafika borom Jamal accessoire plaqué en or la ma jox mu ngi nii defe naa am na yu ma fa joxoon maye naa ko jotoon naa ko fi maye gis ngeen bi ma yor day dem donc balaa muy dem il faut ngeen woote si numéro boobu nag kenn yëg téléphone am léegi woo ma mu nekk jigéen mbaa mu nekk góor 206 209 nga def appel boo defee appel nga daal di def li nga xamante ne balaa ngay dégg yu wax si suuf rek defal 54 encore si biir appel bi def si 54 nga daal di accéder si biir émission bi donc ku si dugg rek ma jox la li nga xamante ne mooy sa wërsëg suñu mbokk internet yéen tam si ngeen bokk ku si bëgg rek daal di may bind ma xam ne bëgg nga si ma tegal la ko ne la bu ñu paree rek ñu xool nu ñu jokkoowee ay ca mu ngi noonu yi nga xamante ne aussi moom mooy tissu yi des na fi lii dama ko bëgg may ñaari xale jigéen ñëw balage chemise bëgguma tam di ko yóbbuwaat tey bii tamit maquillage la pour ñi di def make up ñii di mën a maquillage ñi melul ni man xam nga man dama nul man maquillage su ma ko defee ndeysaan des fois nag mu baax waaye des fois dama koy def ma mel nii kooku ñuy tooñ fii donc mu ngi nii am na base am na fond de teint am na poudre te marque la am na aussi crayon gisuma ko woon am na eyeliner am na affaire daal si biir mi ngi nii may seen donc yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen ko da ngeen di woote si numéro boobu boo leen si woote rek incha allah ma daal di leen koy jox ngeen dem def si seen maquillage waaye xam naa boo leen ko jëlee man ngeen si njëkk a maquiller mais maa ngi nuyu baax a baax Bousso yaayu Kiné di sama yaay macha allah mu nekk ku baax ku mën a ñaan Bousso nee naa ñaan mi ñaan dafa bëri Bousso est-ce que tam doo wàññi ñaani tuuti Bousso est-ce que doo wàññi ñaani tuuti mi ngi noonu may nuyuwaale baax a baax Ndey Koddu di doomam di def maquillage yu rafet moom tam macha allah foofu sa gisoon Ndey Koddu day def maquillage yu amul fenn maquillage film sax daf koy def comme ñi nga xamante dañuy gaañu si film yi ñi leen defal ay kenn xamul noonu moom da koy def da koo jàng ba mën ko par curinte bi ku ko bëgg rek demal gisoon fekk ji fa Ndey Koddu mu daal la koy defal donc Khadija merci beaucoup ñoo ko bokk yow sama rakk nga macha allah ay ca régie bu baaxee damay daal di dem xoola ji Mouhamed Alla Diop mu way yoneen macha allah mu nekk lu neex baa nga jox ma sar bu sàmb ñaar yooyu bu ñëw baax na Mouhamed Alla mbaa sar bu sàmb ku si ñëw baax na ñu daal di way lu am solo ñu way lu neex sax macha allah ñoom ñaar ñëpp donc dañ koy may soppee Seydina Mouhamed yëpp sallallahu alayhi wa sallam benn si man benn si nga xamante ne moom mooy sama rakk ji Pa Momar maa ngi koy nuyuwaale bu baax a baax sama rakk ju baax jooju nga xamante ne bàyyi moom seetaanu ma benn yoon des fois nag mu xëcc ma si ruq ma ñëw mu am yu ma jox yu ma defal dam leen seeti ko moom tamit moom tam mën na yooyu moom mën na yooyu moom boo leen soxlaa wàllu ñaan mbaa ngeen am leen di metti seen yaram mbaa ngeen bëgg këyit ci daal pour mu gaaw affaire yi gaaw seet leen ko woo leen ko Pa Momar la 395 70 59 mooy numéro 77 395 70 59 képp koo xamante ne bëgg amul na luy metti sa yaram mbaa nga bëgg mais bu sàmm sa yaram mbaa nga bëgg lu bayale baa cat loo bëgg rek seeta ji ko moom incha allah boo ko fa fekkee dina la defal lu baax ndax man mii macha allah nee naa la génnu ma dew ma feneen ñu may leneen ndax moom mu ngi si kër gi dama koy nuyu bu baax a baax di ko jaajëfal di ko ñaanal yàlla li mu xam yàlla na gën a yokku ndax bu yokkoo di si ñu jariñu ñëpp 77 395 70 59 mooy numéro Pa Momar jël leen ko ngeen woo ko ku am tànk buy metti woo ko ku am ay yax yi metti woo ko ku am lu kii ba mu jaaxal la te mënoo si dara woo ko yàlla bay na ko si loolu bu nekk xale nag bu am jom ayca mu ngi noonu régie bu baaxee nga jox ma Mouhamed Alla Diop ma jëli ko léegi rek daal di ñëwaat si plateau bu may ko aji Roxee Gueye Malick may ko Adja Fandiaye may ko Baba Ndema may ko aussi mam Ami Sekka Seen may ko mam Ami Diouf may ko Tan Aseetu Fay fële sa Fayeen may ko waa Fayeen yëpp may ko ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy waa soow ak ñi dem jëli ko te ñëwaat la banjum na li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi laay lay la la yonent way wi de daare ba tax na du ma bàyyi lu ma am yaa ma gënal woo waaw li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi bismillah ma tàmbalee di way gëru gërñe Seydina Muhammad li tax ma lay way du baat bu neex kay dofeel gi naw ma sonal
yoneen be aslamtu nafsi yow rek yaa ma ko jaral ba tax na yaa gën ci yonent yi ana soppa yonent bi li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi jox naa la sama xol ba boole sama ruu nangul ma yaa gën ci man yoneen ba feeñ naa fi Makka yawmul isnayni lii lee waral ñuy way di kañ Seydina Muhammad yoneen be ku la bëgg raw te ku la bañ juum naa li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi guddi fukk ak ñaar ci weeru gamu la juddoone lii lee ka wér moo waral ñu gàmmu ngir jëmi Seydina Muhammad moo waral waa Medina ñoo teeru wa Seydina Muhammad Makka dan la daan xeex nañ ba tey amuñu ndam moo tax ñu ne woo waaw waaw li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi li tax ma lay way du baat bu neex kay cofeel gi dafu ma sonal man Mouhamed Alla Diop li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi ak la bisaaril mawlidi li ma leer wur nabiyul am jadeay li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi Seydina Muhammad daanal ko wale Mustafa ku mu leer nga jàpp yonent bi ñi naan mooy Murtada ay waay waay li de naan mooy Muntaxa Seydina Muhammad ku mu leer nga jàpp yonent bi daanan ko wowe Abdul Majid ku mu leer nga jàpp yonent bi li naan mooy Abdurahman li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi maa ngi ci yow baloo fay ma fay li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi yeneen bi laa xam ni ku ko yaakaar ku mu leer di nga dajeeg moom Seydina Muhammad aslamtu nafsi yow rek yaa ma ko jaral ba tax na yaa gën ci yonent yi ku bëgg Seydina Muhammad li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi kooku day xamante ne moom mooy Mouhamed Alla Diop moom tam nekk xale bu am jom ku mën li muy def nee naa dara boo si nekkee góorgóorlu rek moo la si tax a génn comme ni ñu koy waxee toujours ne nga boo génnee single balaa 1 heure de temps sax nga am 2 vues santal yàlla te xam ne dina am na ñoo xamante ne ñu lay bàyyi xel donc bu la ñaar bàyyiwu xel kenn bàyyi la xel sax sante ko yàlla donc dañ koy nuyu baax a baax moom Mouhamed Alla Diop di ko ziyaar di ko jox waa ci waayam di nuyu nee naa ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu mbokk internet yi ñu nekk Facebook bi yëpp di ko seetaan ñu leen ziyaar baax a baax Assane Touré merci beaucoup Abdou Gueye merci beaucoup maa ngi gis aimé yi mais maximum de partage nee naa saa bu ma commencé su ma leen envoyé rek mbaa su ma ko partagé rek yéen itam partagé waat leen ndax mooy tax mu daal di gën a saawan baax Abdou Gueye maa ngi lay ziyaar bu baax a baax ziyaar famille bi yëpp macha allah comme ni ñu koy waxee rek nee naa comme boo leen duggee rek yéen defal leen ma kër yi muy yéeg naa gis ay kër yu bari ma gisaale aussi li nga xamante ne aussi moom mooy partage yi da leen ko partagé di def ay kër nee naa yéen ñi nekk si internet yi yéen itam suñu mbokk yi am ngeen wàll si li nga xamante ne moom la ñuy joxe donc da ngeen di daal di def seen commentaire rek ñu daal di xool nan ngeen di mën a def ba jot si mais bëgg naa nag balaa may pare tey ma am benn soxna su woote ma may ko ensemble parce que bëgg naa ensemble bi tamit bëgg naa ko maye
bëgg naa maye ensemble bi xam nga man dama mën maye man damaa mën a maye tissu itam bëgg naa ko maye bu ma xale bu jigéen oowoon léegi xale rek ku xaw a nekk xale tuuti rek su ma oowoon rek ma daal di koy jox wala sama morom mu oo ma jox ko tissu bi tegal ko ci boîte bi jël sama benn yaay wala sama benn tata may ko ensemble plaqué or bi xam nga lii dafa rafet boo ko solee du ma sa furi ni mu mel nii rek lay mel yàlla boo sol sa cuub mbaa nga sol sa teebaas mbaa nga sol robe mu déggal la nga teg ko si dangay am dara donc mu ngi noonu ñu ngi jaajëfal ñëpp rek Nafika ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax borom Jamal accessoire nekk marché Wakaam moom tam nekk xale am jom lool baax bu bëgg dee nekk ku dal macha allah nee naa bi ñu xamante yàggul waaye dafa am confiance ci man ba yëkki alalam di ma ko jox donc maa ngi koy remercier bu baax a baax di wax xale jigéen ñi ak mère yi ñëpp képp koo xamante ne bëgg nga takkaay bu rafet mu nekk montre bracelet jaaru baaraam jaaru nopp loo bëgg rek même yu tukkuleer yi sax am na fa boo ko soxlawee ma nga dem marché Wakaam incha allah nga laajte Nafika mbaa nga laajte Jamal accessoire moo nekk côté Maodo Ndiaye borom daal yu rafet yi ñoom tam kenn du ñoom si man nee naa la man waa marché Wakaam aw ma seen fay xam nga lu tax parce que dañuy jël seen alal di ko def si man waaye nag dañuy nuyu bu baax a baax tonton Azo Faye mu baax mi grand Azo ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziyaar di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm yàlla may la gudd fan gu ànd ak wér lool macha allah fay biram ndax sa dundu am na njariñ fay biram pend waagaan ndugu waagaan dama koy faral di wax nee naa say yére si man sa alal si man boo ko mënu boole max ñeneen ma dem si ñoom ñoom tonton Azo balaa may eggali fay ga sax ñu def la ma bëgg donc yow aw ma sa fay dama lay ñaanal yàlla baax yàlla defal la jàmm ay ca mu ngi noonu donc yéen ñi nga xamante ne aussi yéenay suivre ak foo leen mën ci nekk mën ngeen woote damaa bëgg sax benn waa Yoof ndax appel bi mu ngi ñëw ma def sama participation si ñoom waa Yoof yi bu dee ñu ngi may dégg xam naa ñu ngi toog di ma seetaan numéro bi nag pour ñu oote si mooy problème bi am na ñu ne ma ñoom duñu dégg bu baax il faut ñuy wax numéro yi di ko waxaat parce que des fois doo dégg bu baax li nga xamante ne moom laay wax yéen ñi bëgg woote 78 bi jàllul da ngeen di woote 206 209 ngeen def appel déglu balaa ngeen dégg kenn di wax foofu rek ba sa li ma encore 54 ngeen daal di mën a dugg ci émission bi ma jox leen li ma fi teg tey balaa heure bi di jeex 19h laa war a pare incha allah donc 18h45 damay def tàggoo bu dul tàggoo ba semaine prochaine mais balaa may jeexal moom bëgg naa fi maye tissu yi ak yi ma fi teg nii ensemble beeg kii bagage yi bëgg naa ko maye donc yéen si yéen la des donc da ngeen di woote si numéro boobu rek ngeen daal di dugg ñu ngi nuyu waa extérieur yëpp bàyyi ñu kenn tàndeerama ñu ngi koy nuyu bu baax a baax bokk ak sama yaay rek bàyyi nekk foofu sa France sa Nice ñu ngi nuyu waa Nice yëpp macha allah nuyu fa aussi yaay Malang Sarr ñu ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu naa bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Alséni ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak suñu rakk jooju nekk fii si Birsu Secours loolu la Birsu Secours wala Birsu Secours wala Birsu Secours moom dañ koy waxee ndeysaan doon sama yaay de mu wax la lu mu doon moom dafa dëgg fit kër xamul lii lan la ayca damay daal dawaat jàll ji léegi rek bu baaxee ma dem jëli jiwaat keneen si ñoom xaar ma xool des fois damay jël samay clip ba pare fàtte ko parce que li may wax dafa bëri man dama bëri wax li may wax dafa bëri Prince Lamba ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Prince ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ak foo mën si nekk ñu ngi lay ziar bu baax a baax Prince je te salue là où tu es actuellement je tente ton appel incha allah maa ngi xaar sa appel yow moomu yow mi nga xamante ne émission yi pied partout billaay Nafika maa la raw barki yonent bi maa la raw fuuf Nafi maa la raw fuuf macha allah léegi laa koy tudd maa ngi gis message am bi léegi man may naa na mën naa la maa la raw fuuf ayca am naa photo anniversaire tegal ma ko nii sama ginnaaw le temps que ma def beneen clip bi ñu daal di ñëwaat si moom su ma ñëwee si moom dama koy may ki nga xamante ne moom mooy est-ce que du ma tëjeex moom benn son bu ñu kiiwee Sëñ Fallou ndax moom daa bëgg Sëriñ Fallou Mbacke ba dippee ko boppam moom day tuuti waaw kay mu ngoog borom anniversaire baa ngi nii ak a jongu ma si xale mi ngi noonu borom anniversaire bi donc ay ci régie bu baaxee rek nga jox ma walwaraa nga may jox Ibrahima Diagne moo way walwaraa nekk doomu Wakaam comme ni ñu koy waxee toujours nee naa ñun yàlla daf ñoo dimbali yàlla daf ñoo dimbali may ñu ay xale yu am mën a way ki nga xamante ne aussi moom mooy Babacar Chéri F Gueye
ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Babacar Chéri FG ñu ngi koy nuyu di ko jox wàcc waaye moom tam di nuyu aussi ñoom Papa Cissé ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy Mam As képp koo xamante ne rek yaa ngi fii si Wakaam di def li nga xamante ne moom mooy yu neex yooyu ñu ngi lay ziar bu baax a baax macha allah di la jox sa wàcc waaye ay ca régie bu baaxee nga jox ma Ibrahima Diagne mu def wala waraa ma daal di ñëwaat léegi may naa ko képp koo xamante ne rek soppee Ibrahima Diagne nga may naa la ko may ko aussi ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ñëpp ay ca ay doo xëy Guèye Malick may naa la ko Guèye Ndiora dundal te wér ay ca nañ ko jëm jëli ji léegi ñëwaat si plateau bi way banaay la jërëjëf mbay min masaya way lan manaay waaw jëmi min masaya way banaay la jërëjëf mbay min masaya alifa way alhamdulillah haza shaykhu rabbahu khairul الذي أحلاه مولاي ويلا وانا إلى وتهمي من مزايا يا ويمانا إلى جرجة من مزايا ألفا ويربى بلا حلوى إن أصحابه ألنا حتى استاء مفيا لله من حال ويلا وانا ايوه تغني من مسايا ويمانا الى جرجف من مزايا الفا ويبهمات او بحال حازا تربيه نعم المربي رب الحكي يرضى الفا ويلا وانا دفلني على الخلافة قد جاءت وراثته حتى وحتم من الرحمن والجاه على الخلافة أيوة حد جاءت وراثته حتى حتم من الرحمن دول شيخ ديكولو أتاو حتم كدول شيخ ديكولو أتاو حتم من الرحمن والجاه حتم كدول شيخ ديكولو حتم من الرحمن ما مشرف حمزة أتاو حتم كدول شيخ ديكولو أتاو حتم من الرحمن والجاه حتم كدول شيخ ديكولو أتاو حتم من الرحمن والجاه ألفاوي أو أشباح الوبل في آفاق منخمرة أسباء الناس قرب في جتوى ألفاوي أو أشباح الوبل في آفاق منخمرة لا أسباء الناس قرب في جتوى شدف لني في جتوى في جارا مسيد الحاج مالك في جدوى في جدوى جارا مسيد الحاج مالك في جدوى أشجارا مسيد الحاج مالك في جدوى أشجارا مسيد الحاج مالك في جدوى شيخ تيجان شريفنا بإمام شيخ تيجان بإمام مم موت برم
yak saaw mam Maodo yaay ki fi raw gaañi ku ma soppal sëñ Babacar Si loxoy ca kaw waaw waaw ku fi bëgg sëriñ Babacar Si loxoy ca kaw waaw waaw alxaaji Mansuur borom bal xawmi hee Muhammadu Mansuur alxaaji Mansuur mooy baayu sëñ Bay Mansuur aca def leen nii ñu màggal Maam Mansuur alxaaji Mansuur mooy baayu sëñ Bay Mansuur aca taw dan jaalalati sabran xalbukum saliman yaa mujibal aw misudin wala baya din Muhammadu Mansuur alxaaji Mansuur mooy baayu sëñ Bay Mansuur loxo araftul wara shar'an wa gharban wala ara kamisli fatal Mansuur fi sa'il wara iza sabaqal aqwam yawman ila al-ula yakunu imaman fil wara wal wara wal wara wal wara Muhammadu Mansuur alxaaji Mansuur mooy baayu sëñ Bay Mansuur aca araftul wara shar'an wa harban wala ara kamisli fatal Mansuur سائر الورى إذا سابق الأقوام يوما إلى الأولى يكون إماما في الورى والورى والورى محمد منصور alxaaji Mansuur mooy baayu sëñ Bay Mansuur ku ma soppal Dabakh Malik loxoy ca kaw Habib borom tampon ba Seydi Jamilo Seydi Jamil Faas baayu Ahmada Sangala Seydi Jamil Faas Sëriñ Mbay Si Mansuur mag ñee ko fi teg fii waaw waaw Sëriñ Mbay Si Mansuur mag ñee ko fi teg fii mbay. macha allah merci beaucoup ki nga xamante ne aussi moom mooy Warwara muy Ibrahima Diagne di doomu Wakaam dinañ ko fi indi incha allah vendredi bii di ñëw dinaa def le tout ba Ibrahima Diagne Warwara daal di ñëw fii si plateau bi ñu daal di koy waxtaanee macha allah ndax lii am na solo am na solo mu nekk xale mën li muy def lool dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax carrière bi gën a yokk macha allah am na yeneen ak yeneen yu mu fi génnee mais clip bi daal la ñuy xaar rek bu ñëwee rek ñu daal di def la nga xamante ne moom lañ war a def rek di ko teg rek ndax ñun mënuñu jàpp si li ngeen di def parce que ñoo bokk li ñuy def kon ku nekk rek mën a jàppale moroomam rek mu daal di mën a jëm ca kanam donc mu ngi noonu ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ayca mu ngi noonu Jawa maa ngi lay ziar maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay ayca numéro Pa Momar lañ may laaj jël leen ko jël leen big gaaw ngeen teg seen feuille ma jox leen numéro Pa Momar comme ni ma leen ko waxee wa léegi rek nee naa leen lépp loo leen xamante ne bëgg ngeen ko muy si wàllum këyit muy si wàllu yaram muy wàllum lu mu mën a doon daal loo bëgg rek bo seet sax daf koy def boo leen ko bëggee rek ma ngeen ko woo 77 395 70 59 77 395 70 59 loolu mooy numéro Pa Momar mën ngeen ko jël am na ku ma koy laaj ñii si commentaire yi jël leen ko mu ngi noonu 77 395 70 59 macha allah ñu ngi koy ñaanal moom tam bu baax a baax numéro baa noonu defe naa jël ngeen ko 77 395 70 59 ayca ñu jàll si nga xamante ne moom mooy borom anniversaire bi tey di borom Maroc macha allah mu nekk xale bu am jom xale bu bëgg nit xale bu am yitte moo nekk nii ñu gën ko xam si Ndey Tuuti mu ngi fële ba Maroc macha allah ñu ngi koy nuyu baax a baax moom tam di ko ziyaar di ko jox waa ci waayam di nuyu waa Maroc yëpp jàlle ko si loxoom mu daal di koy jël jàllale ko si waa Maroc yëpp maa ngi koy nuyu baax a baax Ndey
tey sa anniversaire bi xam nga ne mënu woon a yomb dañ lay ñaanal bu baax a baax yàlla nga ko feeti at yu baree bari yàlla defal la jàmm may la gudd fan gu ànd ak wér bàyyi la ak sama rakk ji macha allah defe naa ne ñaar xamul waaye ñett xamul waaye ñaar xam nañ macha allah mu ngi noonu dañ lay ñaanal rek ñu bàyyi la ak sama rakk ji ñu ngi koy ñaan bu baax a baax yàlla defal leen jàmm seen diggante ñu lay souhaiter joyeux anniversaire man la koy souhaiter ajji mu ngi la koy souhaiter ngóor mu ajji mu ngi la koy souhaiter nee naa képp koo xamante ne rek famille la fii rek nekk Sénégal ñu ngi la koy souhaiter bu baax a baax ki nga xamante ne aussi ñoom ñooy waa Médina ñu ngi la koy souhaiter sa waa kër suñu waa kër say xarit say am di jàmm say mbokk ñëpp a ngi lay souhaiter li nga xamante ne moom mooy happy birthday donc dangaa war a dund yow su dund am na njariñ ñaan yàlla defal la jàmm yokku la ba nga yëg ko yàlla may la succès si li nga nekk yàlla defal la xéwal yu ubbeeku saawaan baawaan li nga bëgg yaa ko xam yàlla na la ko suñu borom defal si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nday yow dangaa war a dund ndax si dund am na njariñ macha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax nuyu waa Maroc yëpp teg ko si sa loxo nga nuyul ma mbay Belgique bu baax a baax sama rakk jooju nga xamante ne macha allah ak ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla defal ko jàmm defal leen jàmm yéen ñëpp fa ngeen nekk képp koo xamante ne rek yaa ngi bitim réew ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla defal la jàmm bu baax a baax photo bi nag fii laa koy bàyyi ba keroog may pare émission ñu naan anniversaire bi tey di yomb ay ca damay jàllaat régie léegi-léegi rek ñu daal di ma jox ki nga xamante ne moom mooy Sadibou Samb ba léegi mu way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man de xaw ma su ma fi daana lu may wax waaw su ma fi daana woon dina rafet de jékki-jékki rek fakkasalu ay astafurlah mi ngi doon gis nañ ko fi ba tàyyi nit nekk plateau en pleine émission mu daanu nekk pleine émission mu daanu waaye man yàlla bu ma dal mi ngi noonu dañuy dem jëli gi Sadibou Samb bi ñu may ko ñoom Tampita Gueye ñoom ñëpp ñu ngi leen koy mayaale ko bu baax a baax tan Abi Diagne yaay Madi Kare incha allah maa ngi koy xaar bu soobee yàlla defe naa ne lundi dina mën a ñëwaat fii si émission bi donc man nag nii la rek damay jékki-jékki rek daal di leen xëcc comme ni nga ma doon def rek noonu la rek yàlla baax na loo jàpp rek dina baax incha allah donc maa ngi koy dem jëli gi Sadibou Samb may ko képp koo xamante ne fan sa Sadibou Samb nga danga koo bëgg ma may la ko bu baax a baax di ko may nee naa képp koo xamante ne yaa ngi nekk fii si néegu Wakaam ak foo mënti nekk waa Ripp waa Guissor waa Ndiayeen macha allah waa Mbul cité avion cité comico assemblée Mamel cité Mbakuy Faye Nogay nuyu naa la bu baax a baax ma nuyu bu baax a baax Papa Gueye bi nga xamante ne moo nekk fii si Ripp Papa Gueye président yoon wi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu aussi madame Gueye bu baax di ko ziar di ko jox waa ci waayam ay ca nañ dem jëli ji Sadibou Samb bi ñu daal di ñëwaat léegi si plateau bi jawaa may naa la ko bu baax a baax ay ca dañ ko béggee waaye yónneen du xaar waaye yónneen du yelwaan waaye yónneen du xaar bëgg nga ko def nga ko waay nee naa la xalal sa xel bëgg gi nga ko bëgg doy na texe tagg gi nga ko taggee doy nay pexe Mamadou Abdallah taw se xeete mami se mo fay na billah bëgg gi nga ko bëgg doy na texe tagg gi nga ko taggee doy nay pexe Mamadou Abdallah taw se xeete jant gi nii buy leeral sa xel ci bëgg taaxa ñi lay texe Ibnu Abdallah sa xeete moo ne ko ma way genn wàllu way ma def la waay ngay aji texe Mamadou Abdallah waaw nit ku ne war naa na ko moom ay mayam di xam le Mustafa li ay mayam Mamadou Abdallah taw sa xeete nit ku ne dafa war a na bi mayam di xam le Mustafa li ay mayam Abdallah sa xeete adadal si buri
torox bu gëstoo sañ sel bara feet fekk ma jàng yaa damay barkeeloo di barkeeloo ci waa soldaar yéen a bëgg Rasulallah way wi ma lay way yaa ko moom waajo duma den di la way ndax way wi ma lay way ay dërëm taxul way wi ma lay ay dërëm taxul way wi ma lay way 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 ay dërëm taxul way yi ma way ibbe ko sama xol be moo la may dafa xëyul anbiyaay kon ñëpp moo gën suñuy ndey gën suñuy baay ba barke yéen ci bi kenn du moom képp kuy wax rek tànk julli woo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ne Seydina Muhammad rek ne sallallahu alayhi wa sallam ndax moom li ngay wax noonu macha allah ay ngëneel lay doon si yow donc nag dañuy julli si moom saa su nekk muy nabi macha allah di ñaan yàlla bu baax a baax yàlla nañ gisanteeg moom bu ñu kiiwee nii sax ñu gisanteeg moom si am na dañ koy gis si génte am na nga xam ne dañ koy gis nii mën na am gis naa ko sax dama leen koy bañ a wax rek mi ngi noonu dañ koy jox soppay Seydina Muhammad yëpp sallallahu alayhi wa sallam di nuyu engagé bu baax a baax doomu Caaroy ji déedéet asafurlaa fële ay waay damay fàtte turam bi toujours turu dëkkam bi Caaroy la wala Yaraax Caaroy waaw engagé ñu ngi koy nuyu bu baax a baax dëkkandoo yi di ko jox wàcc waayam di nuyu aussi ñi nga xamante ne ñëpp rek ñu ngi safoo émission bi toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan waaye ku ne xam na ne 19h45 incha allah laa war a quitter plateau bi tëj li nga xamante ne moom mooy Mayna Show donc samedi suba ngeen am émission bi nga xamante ne moom mooy pied partout ma ànd seeg sama tata Marème Yade tata Marème Yade Marème Rasoul Yade nekk fële Touba Ouakam may ànd ak moom si émission bi ak yeneen i invité incha allah donc samedi suba incha allah li suñu thème mooy jànq yi si biir ni ñuy dundee si biir kër yi ñi nga xamante dañuy liggéeyu kër ak fu ñu ayca d'accord waaw ayca mi ngi noonu dañuy nuyu bu baax a baax aussi ki nga xamante ne moom mooy Adja Fatal instant Adja Fatal Insa mu ngi fële sa site assemblée fii nekk chef de quartier macha allah yor GIE bu mag GIE Adja mère Fatal fii site assemblée ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam di ko ziar di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yaa defal ko jàmm bu baax a baax macha allah nee naa boot na ay xale yu baax xale yu am jom ma si nuyu waale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Binta coiffure maa ngi koy nuyu bu baax a baax ndax moom kenn du moom Binta moom dafa baax ndax saa bu ma bëggee maquillage rek si moom laay daal di daw dem mu defaral ma ba mu rafet macha allah bu ma ñëwul sax daf may woo ne ma foo nekk kaay defar waaye kenn du ki nga xamante ne moom mooy see ndax moo ubbi bunt bi bu li ñëpp gisee lii ba di ko def si moom la moom see maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcc waaye moom tam di ko ziar donc damay dawanteeg heure bi ndax li ngi jox cërale woon si waxtu léegi mu daal mi ngi xëccu ndag si jeex mi ngi xëccu si jeex waaye damay jël beneen clip léegi balaa may tàggatoo danga may jox Aboubacry Samb mu way Mame Baye Niass mu def ko way bu neex nee naa eeru Mame Baye li tax may taamu son bi sama yaay daf ko bëgg sama yaay saa bu may ñëw vendredi dana bul fàtte teg Mame Baye kii Baye Dame yaay bi dafa neex mais Baye Dame yaay dama ko wayee noonu la ko Aboubacry Samb wayee ba tax na dañ koy daal di jëli ji léegi rek ñu may képp koo xamante ne ñaseen nga ak foo mën si nekk si àdduna bi ñu ngi lay béggee bu baax a baax ma koy may bu baax a baax Jules Kandé woo naa la ba sonn jotuma la envoyé naa la message WhatsApp tontu woo ma oo naa la appel WhatsApp tontu woo ma Jules jël sa téléphone nga oo ma xam nga li ma lay dee tamit Jules woo ma rek yow tamit àdduna amul solo
ay ca mi ngi noonu maa ngi koy jox bu baax a baax jox ko laal yoon bu baax a baax jox ko suñu papa jooju ñas nekk fii si marché Wakaam ñu ngi koy jox bu baax a baax Ndiaye ñu ngi koy jox di papa Fatima ñu ngi koy jox bu baax a baax may ko Abdou Gueye ak Jibi Sarr ñoom ñëpp ñu leen koy jox bu baax a baax ay ci bu baaxee nga jox ma Aboubacry Samb ñu dem jëli ko léegi daal di ñëwaat si plateau bi. noonu Aboubacry Samb mu daal di way lu neex ñi nga xamante ne moom mooy Mame Baye Niass macha allah air bu neex la ko wayee ko lu neex teg ko nekk ci temps macha allah dañ koy ñaanal bu baax a baax yàlla na ko yàlla gën a wéral baatam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam même Aboubacry Samb dinañ ko xaar fii léegi damaa jugte dugg si artiste di leen xëcc parce que dama doon toogoon di kii su ma la ooyee nga ne ma dama am programme rek ma ne ok du ma la oowaat mais léegi dama leen teg choc tant que ñëwuñu du ma bàyyee donc nag baye boo nga xaar leen rek incha allah te xam ne dinañ daal di ñëw fii si télévision Jama TV gis nga mbir lu mu tuut te yaatu rek am solo waaye bu ngandee te yaatuwul amul solo donc dañuy ñaan rek yàlla na yàlla gën a dolli jàmm def jàmm baax a baax man tam fii laay daal di jaare tëgee li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show dégg naa li leen nekkoon ak yéen si semaine bi yëpp kontaanoon ngeen ndaxte gis nga liggéey bi nag dafa am solo macha allah mais lu mu am solo yéen ëpp solo ndax yéen saa bu commencé yéen toog di seetaan yéen a jël seen téléphone jàkkaarloo ak ñun di nga seetaan jël seen téléphone dañu woo rawatina nag nga jël sa téléphone di bind say commentaire di envoyé ba tax na ñi nga xamante ne àndoon naa ak ñoom semaine bi yëpp macha allah ñu duggoon si réseaux sociaux yi di commenter et tout ziar naa leen jox leen seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di leen wax aussi merci beaucoup di leen jox di dage lundi incha allah si seen émission Mayna Show waaye nag di joxe di dage suba su guddi incha allah à partir de 20h di ngeen am li nga xamante ne moom mooy seen émission Pied Partout ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax remercier ñëpp ñi nga xamante ne toogoon nañ tey di seetaan remercier ñi bëggoon dugg te dugguñu ñi bëggoon woote te xamuñu fu ñuy jaar ñi nga xamante ne aussi ñu woon si réseaux sociaux yi ku si mel ni Assane ak Jawa ñu ngi ñu nuyu bu baax a baax macha allah ak képp koo xamante ne duggoon nga di seetaan boolek ak say commentaire Abdou Gueye maa ngi koy nuyu depuis extérieur moom tam macha allah di leen jaajëfal ñoom ñëpp di leen wax jërë ngeen jëf di leen jox di dage remercier aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy sponsor yi Nafika Jamal accessoire Darou Salam textile Global textile référence tissu Khadim Touba Darou Khoudoss cosmétique ñi nga xamante ne mooy waa kër Serigne Babacar Sy ñoom tam ñu leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñëpp di kontaan bu baax a baax si yéen di remercier ki nga xamante tey moo nekkoon si régie bi ak caméra bi sama employé bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di leen remercier di leen jox di dage lundi prochaine incha allah seen émission Mayna Show waaye suba bu leen raté li nga xamante ne moom mooy Pied Partout bi nar a am à partir de 20h ñu nar a waxtaanee thème bi nar a nekk jànq yi nga xamante ne ñoo ngi liggéey si biir kër yi jafe-jafe yi ñu fay dund yëpp di leen jox di dage suba incha allah merci beaucoup jërë ngeen jëf maa ngi remercier sama yaay bu baax a baax Diop Gana Tabara